mbokk ñuy teewlu ci KS TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ngeen dal ak jàmm ci seen xew-xewu bésu tey bi tey ji nag nekk alxames ñetti fan ci weeru mars atum 2022 xew-xewu bés bi ñu fas yéene ko doore nag mbirum Barthélémy Dias ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Diouf. Barthélémy Dias bu ñu moyu nag dina delluwaat ca kaso ba li koy firndeel niki démb ki nga xamante ne nag moo teewal ministère public ci bile procès dafay sàkku ñu daan ko juróomeetu kaso yoo xamante ne da koy tëdd gannaaw rek ba ñu joxte ne Barthélémy Dias li ñu koy tuumaal moo ko def. nee na nag ñeneen ñi nga xamante ne laale nañ ci bile dossier muy Habib Dieng ak ki nga xamante ne moom mooy Babacar Faye mu ngi sàkk ku ci nekk nag ñu daan la ñaari atu kaso. nee na nag ci bile procès mënuñu wax benn yoon mbirum légitime défense ndax képp koo xamante ne nag tiré nañ la ci baloo fetal da nga wane woon gannaaw jàpp na ne nag jamono ji Barthélémy Dias loolee muy wax légitime défense duñ ko daal di nag dàq ba mu set. te nee na nag du lenn loo xamante ne dafay firndeel ni Barthélémy Dias dañu ko duma ci foofee nga xamante ne moo nekkoon ca maire bu Mermoz Sacré-Cœur waaye nag li muy sàkku ba tey mooy li nga xamante ne moom mooy àtte bu njëkk ba ñu daal di koy dëggal. képp koo xamante ne nag laale nga ci bile dossier ñu daal di lay daan ay daan yu metti waaye nag lu ci mën a am fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai bi ñu dëgmal la ñuy xam nag boobee dossier fu muy mujj. ni ki démb fële ca diwaanu Guédiawaye ñu fa doon amal ay vote jëm ci li nga xamante ne moom mooy bureau municipal ba foofee nag ki nga xamante ne moom mooy Aminata Souaré daal dina fay sauver ki nga xamante ne jamono ji moom mooy maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara ci yooyu élection ba tey ñu xamal nag coalition Benno Bokk Yaakaar daal dinay jël raw gàddu gi ñu ko doon amal ni ki démb ci àllarba bi ñaari fan ci weeru mars atum 2022 bi ñu nekk waaye nag Fatou Kiné Mbaye ak Awa Diaw ñoom ñoo nekk nag 12e ak 14e adjointe au maire fa nga xamante ne moom mooy ci doonu Guédiawaye ci juróom-ñetti conseil yooyu ñu xamal nag coalition Yewwi Askan bi benn adjoint dong la ci daal dee am waaye nag juróom-ñaari Benno Bokk Yaakaar Gëm Sa Bopp ak coalition Wallu ñoom ñoo nag jël juróom-ñaari adjoint yooyu nga xamante ne nag taxawaloon nañ ko. gannaaw maire ba di Ahmed Aïdara Cheikh Sarr moo nekk premier adjoint au maire bokk nag ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñaareelu adjointe bi nag di Aïda Sow Diawara moom it bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñetteel bi di Ndiogu Malick Dieng bokk tamit ci coalition Benno Bokk Yaakaar Fama Diakhaté bokk ci coalition Gëm Sa Bopp moom moo nekk ñeenteelu adjointe au maire waaye tamit ki nga xamante ne moom mooy waaye tamit cinquième adjoint au maire bi mu ngi nekk ki nga xamante ne moom mooy Sada Sall bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar sixième bi nekk Awa Sow bu Benno Bokk Yaakaar septième bi nekk Racine Ba bu coalition Gëm Sa Bopp Aminata Souaré moom moo nekk fa nga xamante ne moom mooy ci coalition Yewwi Askan bi jor nag li nga xamante ne moom mooy juróom-ñetteelu place bi Mame Ibra Ba nekk coalition Benno Bokk Yaakaar moo jël nag juróom-ñeenteel bi Fatoumata Sy bu Benno Bokk Yaakaar jël nag fukkeelu adjointe au maire bi waaye tamit 11e bi ñu ci mën a tudd ki nga xamante ne moom mooy Moulay Camara bu ànd nawle waaye tamit ki nga xamante ne moom mooy Fatou Kiné Mbaye bu Yewwi Askan bi moo jël nag 12e adjointe au maire bi waaye tamit ba tey ki nga xamante ne moom mooy Assaliou Fall bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar moo nekk 13e adjoint au maire 14e bi nag nekk Awa Diaw bu coalition Yewwi Askan bi di fàttali nag yooyee vote mu ngi dakk ni kiy démb ba 3h du matin tegalee ci minute ak juróom-ñaar ci la ñu dakkal boobee vote amoon ni ki démb ca mairie bu Guédiawaye ay koppar yoo xamante ni daal dinañ koy luubal njëg gi ñu mën koo xayma ci ñetti milliards yu toftal juróom-ñeenti millions di ay produits maanaam engrais boo xamante ne nag dafa daal di takku lool turu promoteur bi ñu doon tudd journal bi di l'Observateur daal dina koy fësal ay révélation yu doy waar la ñu def ci mille mbir mu nekkoon nag ab bateau boo xamante ne nag niñ leen ko waxee njëgug engrais gi mu yeboon ñu ko mën a xayma ci ñetti milliards ak juróom-ñeenti millions ci suñuy koppar nga xamante ne nag mu ngi daal ci kaw société bi nga xamante ne moom mooy Transcontinental Transit directrice ba di Ndeye Nancy Igna am lu toll ci juróom fukki at moom moomee la ñuy tuumaal ne nag daal dinay laale ci mille mbir boobee fraude nag jàpp nañ ne loxoom génnu ca waaye nag moom daal dinay taqal bu baax a baax benn promoteur bu siiw lool fii ci douane Sénégal moom ak rakkam journal bi di l'Observateur nee na nag bile promoteur du kenn ku dul Aziz Ndiaye ak rakkam ji nga xamante ne moom mooy Massata Ndiaye waaye nag Ale Ndiaye ak yeneen i kilifa ñu ngi leen di tudd ci mille mbir waaye nag suñuy attekat fas yéene nañ leen a déglu ci bile dossier élément yu sûreté urbaine ñoom ñoo nag fas yéene déglu ñooñu nga xamante ne nag daal dinañuy laale ci bile dossier du ñàkk nag dinañ am lu leeraat ci mille mbir waaye nag lu ci mën a am dinañ leen ko toppal ca diwaanu Mbour commune bu Malicounda Bambara foofee nag mbirum adultère bu doy waar lañ fa daal di nemmeeku mbiri nag mu ngi xew ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ba léegi ñu génn bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xamante ne nag moom mooy l'Observateur nee na nag bile soxna dafa am borom kër ba noppi daal di koy bàyyi ca kër ga dem nag dajeek ak su coroom foofee nag ca àll bu Malicounda la mbir mi daal di xewe waaye nag borom këram daf ko topp ba ca àll ba nag laqatu ci ak garab di seetaan foofee nag la gis soxnaam ci dugg ci bile oto nag di fóonante ak beneen waay
foofee nag mu muñ ko mënatu ko muñ noonee la def daal di nag dem songu bile soxna jël ab birig daal di koy xaañ ca woto bile waaye ji nag daal di daw waaye nag ba ñu demee ki nga xamante ne moom mooy borom këram ak soxna sa dañu mujj nag toog di xeex foofee nag la ku ci nekk daal di dem wut li nga xamante ne moom mooy certificat médical daal di dem ñoom ñaar ñëpp dem fa mbaxane doone benn borom këram boobee di wuyoo ci turu Gallo Ba nee na nag soxnaam soosé dafa fenoon bile waaye ne ko nag amul borom kër te nag nekk ab agent de développement de l'hydraulique moom moomee nag foofee la doon daane dooleem waaye nag nee na soxna si daf ko gëmla woon ni ko amul borom kër lu tollu at mu ngi nii ñoom ñaar ñu nekk nag ci lu leen neex waaye nag ba ñu demee ca kanamu àttekat ba dañ leen nag mujj déféré fa nga xamante ne nag moom mooy ca parquet bu Mbour du ñàkk nag dinañu am lu yeesaat ci mille mbir daal di leen koy dégtal ci seen chaîne bi nga xamante ne nag moom mooy KSTV à Sénégal jërë ngeen jëf mbokk yi loolee fi ruusandi woon ci ay xibaar ñu leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba incha allah wéy leen di suivre programme yu KSTV à Sénégal.